lampale jamo wate koy fañe gumte Pablo olo ami tangan ni tan lampa sa faga afaga niti lay sere Pablo olo non damita le olo boy Pablo olo ngul lay sere rek ina gane ko jare dalo ziar wona nek rek ñaani sant lay wo finalo hono jomne doni na piske gere premier sortie of no saison fe indeta korité bongal saison fe bato démarrer ay ref premier sortie ne wa pasi hatum ne pasi pasi hato fudid meke maga nama saxtu maga iyo kayok nu yoka yok ma ndiki xalayo na final fe andona ten finalo ho meke wa ñoma ref rek tige mom te warona ñam rek ano ñamin espoir ref quoi ñoma ref rek gidma teno yalla pa bato pare ciom lakas rek ay ko moy ke papa mum ci may ndani ñomi lakas rek inga nun fa bayanu ma fir final fa domu ananta e combat ne revanche rek waaw imi ñangeta mom wa def la refen so gay ngeta tamit mi ñam ma fra mi fete andra pa hanne koy rok tena warsa ko parce que mi moso warsa kana hanne koy ten jegi gidin kan tena rek ade tige warsa ko mari xale no piske andona ten ko waaw piske sant yalla de amba torop sax amba xale gawe na mbaka jomne aussi waaw gidma den rek ñaanana den tamit tendet ba ahop neke dal te nga atena ko dina pa ndax mosa ma fir ngel ne mbulu waaw ma fra men depuis saku ciep ñoma mulum mosa hot men hatara ko waaw saku ciep photo men ke garuma final mu yena na commencé o ngay ma fel na hota fuliro men non hota fuliro pourquoi pas non ñoma ref rek ino bayde ingota nge mekta ino me ngota saw lakas rogale nga ko jang meke rek an jang men kon na acha rendez-vous ne tamo pasio fet inshallah supporter ke duna nan so yo lay mana pasi ya wa jigedi ok jaaje acha jigedi merci mbir garay bi am ñu garde saison fe abata wet ay ref deuxième saison fe ay ref premier sortie o garo mbulum xaye jang jomne xalay kanu jomne anona ten jango men xane jektel contentement rek digate no tay ko torop sax ngi da rek te bato quoi amin parce que we ngati na me mbage dina ta xeyna rek lo jagle ci nay na ko jango ngi ci dala ro encourager ay tamin wi anona den yen xale no piske andona ten goyendo no me nam ga do piske deta dena paax bo te leronge piske mom normal yo ka ma den neke rek mom yam to am man yon tu manjila den fa manam dal jegana den yakar inga xaye nun fa kini nama lay xinen nun fa lay numa final fa mbelu final fa dumu fiyame combat en revanche ref yam fogame fagun fak nu mbala ko ngeta bamugar te maaf on xaye nu ngar mek wara farta nga go maaf o fi tamina ha farta hana maafo kero njom esporo quoi ndiki xalay ka supporter ke saison ne bata wet hayda den rek de bata ñana ke parce que ino mo mi mbage ina njema ken so mara sa ko ana dina ñaan aja xalay ka wi anna de non do njom ne koy ndax njom ne hay o garum ko mbulu ananta ya mbulu ngelo fa ref mbulu wa vraiment rarement o garum en ñak mayer de ndiki xalay ka wi mbak na njom ne njega na dino day trop ngeda rek te bato bo de bata te ga xubna keke amin inshallah amin to no yalla e fi aja vraiment merci beaucoup dina pax sax merci ok merci wa